lu woy fi tey dagaan ndimbal ci mafsaxul zaman ñaar fukki fan ci ramadan tafa ci barke ak ngërëm ak cant ñeel na Lamp Fall Cheikh Ibra bàyyi kuy rijaal danañ la sant naa la Fall yaa tax ñu tàbbi gaalu ngëm yaa wokk xol yi doon nelaw joxoñ ñi Bàmba woo ca kaw xamal ñi fuñ di aw baraw ku làq ngëm na lay gërëm yaa tekki ëmb bii ci daam yaa tas tasal ko def ko saam ba ñépp mos ci tedd ngaam ku jot ci daam na lay gërëm yaa banqloo suñ tànk yi yaa sëgguloo suñ doq yi yaa suufeloo suñ jëmm yi ci Seyxi Bàmba ak waa këram yaa banqloo suñ tànk yi yaa sëgguloo suñ doq yi yaa suufeloo suñ jëmm yi ci Seyxi Bàmba ak waa këram yaa yulli poos yi ñaqloo ñuy ñaq yow nga nuqiloo ñuy nuqi yow nga daanuloo leer yaa ngi fees xol yaa ngi gëm toxoñ nga bët yi bañ na xiim joxoñ ñu Ahmad al Xadim naa góor a ngi ñëw leen te yem yaa yéemu yéemu loo ko gëm Cheikh Ibra Fall da ngay rijaal Cheikh Ibra Fall da ngay kamaal koo gis mu xiif nee nga ko ŋaal feesal nga kol ni yekk ñam suñ tooli xol yi yaa ko aar ba noppi ñag ko kenn du ruur yow rekk yaa dal xel te wóor ñun wóolu nañ la jox la ngëm ku nanguwul ñun nangu nañ ku santulit ñun sant nañ ku diggulit ñun dikk nañ ku gëmulit ñun ñoo ngi gëm ku réere ñun ginniku nañ ku teggi ñun dëgmal si nañ ku lay moyit ñun jublu nañ ku xamulit ñun ñoo ngi xam yaa ahla bahri géej a ngi yaa ahla barri sang a ngi yaa ahla naasi góor a ngi nañ nangu ñun far ne nërëm jinne yi làmp baa ngi nii yéen nit ñi wéeru waay a ngi sukku si leen ne yéen a ngi ku nanguwul du am ngërëm siyaar si leen borom kamal siyaar si leen borom jamaal borom jalaal ji feesi xaal ndox maa ngi nii ñëw leen dëtëm waa ju dëtëm feesi xikam feesa ngërëm feesa ki ndam nañ xool ci moom tey roy biram te jox ko xol yi nangu gëm dogal ba wéy na dem na kaw mam lamp sut na ñépp kaw rawantewul daama sa raw limal nanguf dogal ci ngëm allahu yàlla laa ilaa sikkar ko teg ca in la laa mbootam ma lamp lew na laa ngir moo ko daa sikkare lim mbootum sikkar mi ngi ci loxoom al ismul asaman ci moom ay fukki junni ñaar ci ñoom la daa sikkar ci ay tuñam mbootum xasiida moo ko lëm moo boole sol ko ci dënnam ba daa ko tàggaleeg yëgam di tudd yàlla ci xolam kuy war di jaalu góor a ngi kuy wuti sang-sang a ngi kuy wuti ndox ak géej a ngi ku root si feesali ndabam amul morom ci fenn kii amul morom yàlla nañu tàbbi ci ruqam yàlla nañu def Baay Faal yi wér ñuy gën di farlu gën di xër tey fóot ci xol yi bépp tër bañ mën a tàbbi ci xolam yàggal fi lamp kii ñuy yir a Seyxi Muntaxal Basiir te gudd fan te wér sawar ci barke Ahmad al Xadim yàggal fi lamp kii ñuy yir a Seyxi Muntaxal Basiir te gudd fan te wér sawar ci barke Ahmad al Xadim Cheikh Jëmmu Fall yàlla na ko may ay leeri leer yi dootu fay ca fee mu jëm te loo ko may na yokk faaw ba fa ñu jëm Cheikh Jëmmu Fall yàlla na ko may ay leeri leer yi dootu fay ca fee mu jëm te loo ko may na yokk faaw ba fa ñu jëm alhaaji Xaadimul Xadim na gën di yokk ak wéram akuk fanam akuk manam akuk amam akuk xamam asadu Xaadimul Xadim sëj góore yàlla na gën di jëm ci léppi Ahmad al Xadim nañ bokk tàbbi gaalu ngëm fii laa di xat mu tey dagaan man Ahmadul Lamin di ñaan ndimbal ci mafsaxu zaman ñu mucc am wéruk yaram fii laa di xat mu tey dagaan man Ahmadul Lamin di ñaan ndimbal ci mafsaxu zaman ñu mucc am wéruk yaram subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin